bant bi ginnaaw Isa jóg na dàqi ko Aja njëkk na ko toog mi ngi daw Isaac teg na bant bi ginnaaw Musa jóg na dàqi ko Isaac njëkk na ko toog Musa teg na bant bi ginnaaw Sofi jóg na dàqi ko Musa njëkk na ko toog mi ngi daw Sofi teg na bant bi ginnaaw Tijaan jóg na dàqi ko Sofi njëkk na ko toog Tijaan teg na bant bi ginnaaw Mariam jóg na dàqi ko Tijaan njëkk na ko toog mi ngi daw Mariam teg na bant bi ginnaaw Sabel jóg na dàqi ko Mariam njëkk na ko toog